وتعمل لما ما ده سي بركو مازن وما ده سي بسم الله ما سن شيخنا ني عندي تي لور كوم لي نكو اندي وون تي كوديوا دا فا ملني ياو تي ميشن غا نيك ميشن بو خامني ليرنا تي سام خيل نдах خامنا ني سيرفو ديغا خامني مو تاخا وون كوديوا ملني سيرفو بو مو نيوات بي نيك سا جومي لان غا غيسه ميشن بو دا خامني موي indi benen anam ci woné serigne touba bokk la anam biñu gëna ni alhamdullilah rabbil alamin jere jere lolu muy laaj bu am solo ndax kenn ku ne xam na né yoonu murid dañ nek na yoon bo xamantene bi buñ ko woné ci niko serigne bi donc teurele ak xalaat yi defé né mom la ci am manam man nañ ko appliquer fune man nañ ko defal fune man nañ ko wona fune ñu sédu nak né mourid yi yag nañ bitim rew lool té yag giñ fa yag lepp téwul comme nima ko doon wax batay dañu né ci wajmi ndax wajmi moy lan moy ñun buñu génné Seyd Touba né inni ukhatibu nasara turra fi ardim limalik al mutarra dina wax ak nasara ni té loolu waxu touba bi xongi dong man nga ci bolé sax ñeneen ño xamanté bi duñu touba wala ño xamanté bi xeyna manam ci yenen diine lañ bok kon bu waxe lolu man ma gis ne ñi am opportunité pour nek bitim rew nek ak nasaran yi nek ak ñeneen ño xamanté bi xamuñ sax l'islam nek ak ñeneen ño xamanté jull lañ ñu xamul Seyd Touba ñu wara saisir opportunité bobu vraiment pour manam tassaré jang l'islam jaar la ko ci jangale Seyd Touba ci anam ga nga xamanté bi mo manam moy donc bu authentique ñu gis nak ne lolu am nañ ci ab galam koor bo xamanteni bi lolu lañ wara fexé ba régler ko niñ ko mëna régler rek mom moy xamné ñun talibé yi nek bitim réew mbolém suñu paguté mbolém suñu organisation mbolém liñuy def manam pourcentage bu ndaw kep mo ci wara duggu jëm ci ñun ngir gën ñoo mëna wajal bañ mëna jëm ci mission bi waye 95% wala lu ko upp dafa wara jëm ci xalaat nuñ mëna andé ak borom xam xam yi dëng nga ak manam ci fann yépp pour mëna véhiculer message bobu ba tax na Côte d'Ivoire lañ fa def mën na ci ñaari waxtu lañ ko def waye andi na résultat yo xamanteni ci tassara yoonu señ bi ci duggal ko biir Côte d'Ivoire borom xam xam ak autorité donc réussi ci pendant 60 ans defuñu machallah kon bu la déggé dafa melne le mouridisme de Daru Khodos ak Daru Minan légui c'est le mouridisme universel légui nekutuñu rek ci ñun mourid yi suñu biir mais légui da nga bëgg message ñu génné ko ndax comme ni nga waxé légui innu khatibu nasara turan kon yow am nga benen bis bis bu bokk lek généralement modi ñom dañu jappé ñoon moy gis nga ni dal ñun ñi jëm ci universalité wa parce que dama ragal né budé yow da nga nek bitim rew am occasion wax ak ñeneen jondjok ñeneen te li ngay xey di ci gont lepp manam ku nek digënt tuba ak ndjari man nako ku nek daru mina man nako ku nek daru xol man nako ku nek tuba parce que man nako kon lolu man donc gis na ne ak gattañ do dañu wara sétat manam saisir opportunité yi nga xamanteni bi suñu manam nek ci bitim rew dox nañu ko pour mëna gëna liggéeyal señ bi ci gëna tassare mission waye bu fekkene bi batay 60 ans wala lu ko upp ñi ngi waaj lepp lu ñuy def lepp ci suñu biir la manam ñoy dajale suñu xaaliss deug ñokoy lekkat ganale ko suñu bop ñoy def suñu cyan manam suñu ko comme sax li nga xamne moy configuration bi sax buñ ci sooralé ko ci bop donc lolu man ma nga defé né lolu tendance bobu lañ wara renverser vraiment motax xam nañ né lolu yombut ndax ñenti élément ci nima ko yaakaare premier élément bi moy ñom talibé yi nga xamanté bi ño nek bitim rew dem passé bi mënu ci ñak ak manam muñ mëna mel ak ñoo yu mëna am mais ay manam scientifique mënu ci ñak borom xam xam l'islam mënu ci ñak borom xam l'islam yoy itam mënu ci ñak ay polyvalent yo xamanté bi manam amna expérience à l'intérieur du Sénégal et à l'extérieur comme ku ci melni yow xam technologie itam maîtriser ko donc manam pour mëna défar suñu communication mënu ñak lolu mo ci indi projet asan bo
dégg nga ak itam wa hôpital xey nga xandi bi li nga xane moy continuité scientifique seigne muntaha bolé ñok ñom dégg nga ndax ko leen gis rek xamal né mom légui ligéul khalif bi la ligéul khalif bi ñom duñ demal seen bop luñu xey bu ngon kon tay buñ joggé ba Sénégal seigne muntaha jox leen digël ñu accompagner ñu jox leen digël yoomi jox seigne sambou jox ko professeur Hassane Bou dégg nga wax ma né ma ñi nga défé né war nañu and ak yeen ci ligéy bobu kon lool duñ man def mu rek diko sant diko ñaanal yalla mu yagg fi ndax su fi yagge rek li nga xamanté bi manam mo doxé ñu wara doxé ndax bimu ñëwé rek luñu dëkk wax manam xam xam musta dé wayé bëgg nako dund la doxar ko ben xankaram ba bëgg na ñëw parce que dafa melni yow yaangi inscrire ci ñaanu sëriñ bi kon zuriyatan tujaddidu dafa melni fofu nga né ndax gis gis bu bess la vision bu bess la façon an xar kanam bu bess la pour wone yoonu mourid à l'extérieur kon sëri cheikhna ñu lay sant bu baax baax di la gërëm ci djégo yi xam nañ say préoccupation ci jidda ci arabie saoudite waye tamit yoonu mourid bi nga xamé ni ci nga bok ciosano ci bayyi wako mu dess ginnaw bo taxé yaangi tokkolo sa suné ak borom xam xam yi ngir tejdi bi nga xamé ni mom lañu mom la sum ci yoonu mourid pour man ko gëna yaatal fa à travers le monde ñu lay sant bu baax baax di la gërëm jërëgël jëf assalamu alaykum wa rahmatullah.